xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD. commissariat bu Grand Yoff daan nay démantelé ci Médina ab réseau bu yëngu ci wàllum falsification des documents administratifs mu am nag ab ampleur bu inédit actif depuis une dizaine d'années. trafic boobee day mi ngi causé nag préjudice bu toll ci ay milliards de francs CFA yu bare bare au trésor public bu ñu sukkandikoo ci Libération dans son édition de ce samedi 9 mai. au cœur du dispositif nag daal ñu daal di souligner la même source ka ca nekk mooy Y Diouf am juróom fukki at ak ñaar di ancien contractuel de la direction générale des impôts et des domaines des AID de 2004 à 2017 force de sa maîtrise des rouages administratifs. pointé le journal doon na diriger nag ab informaticien il dirigeait avec un informaticien ab véritable laboratoire spécialisé dans la fabrication des faux documents officiels kon moom ak informaticien ñoo àndoon yor laboratoire boo xam ni dañ fa doon fabriquer ay faux documents yoo xam nag daal ay documents yu officiels la doon réseau bi nag doon na produire ay actes contrefaits éminents d'institutions stratégiques telles que l'ARCOP, la DSAID, l'IPRES, la caisse de sécurité sociale ou encore l'inspection de travail document yooyu nag mu ko doon jaayee de 70 000 francs CFA à 300 000 francs CFA maanaam kon doon na jaayee yenn ñi 70 000 am ñu doon jaayee ba 300 000 francs CFA loolu yi doon tax ay entreprises doon am frauduleusement des marchés de fourniture doon exploiter ay téléphones ak sax ay matériel informatique. Ceci a permis d'identifier formellement 114 fournisseurs impliqués dans ces pratiques. Les différentes directions concernées ont confirmé la falsification des documents. Ceci dénonce notamment l'usage frauduleux des timbres et dans tête officielle, plusieurs plaintes ont été déposées notamment par les services fiscaux de Guédiawaye, des Parcelles Assainies et Ngor Almadies ainsi que par l'inspection régionale du travail de la sécurité sociale. Enquête bi jamono ji kon ñu ngi koy topp nag ngir dëgg daal di mën a xam mbir moomee fan la ampleur bi daal di yam affaire Bébé Diène Zarko day ki nga xam ne moo di Boy Kaïré day mi ngi accusé Zarko leader bi di Bébé Diène ginnaaw bi nga xam ne daan nay def guddeem gu njëkk en prison de son frère Amadou Cheikhou Diallo di ab ressortissant guinéen ñu daal koy inculpé placé ko sous mandat de dépôt pour association de malfaiteurs faux usage de faux en écriture publique et fausse déclaration loolu daal di impliqué nag ab réseau boo xam ne nag daal ñoo ñi war a bokk loolu daal di impliqué un vaste scandale de fraude à l'état civil la mairie de Wakhinane Nimzatt orchestré via un registre fantôme daté de 2017 le lutteur daan nañ koy envoyé en prison en compagnie de plusieurs autres mis en cause parmi eux figure son tuteur intermédiaire Boubacar Thiam ainsi que l'officier d'état civil Amady Diallo alias Mimi. Au total lu ëpp fukki nit daan nañ leen ci jàpp parmi lesquels des intermédiaires et des bénéficiaires ont été déférés au parquet par la sûreté urbaine. émotion bi nag ak accusation yi nga xam ne Boy Kaïré daan na koy jël bu ñu sukkandikoo ci record mi nga xam nag daal moom mi daan nay xam ne ni Boy Kaïré fondateur de l'écurie Soumbédioune bi nga xam ni Bébé Diène ci boppam fa lañ ko formé daan nay dem ca tribunal ba nag ngir daal di soutenir plaint wam le quotidien sportif nag di préciser que ni Bébé Diène ci boppam daal di jël turu fils de Boy Kaïré porter le nom de Diène Kaïré fils de Boy Kaïré maanaam kon Bébé Diène ci boppam turu Boy Kaïré la jël turu Diène Kaïré la jël mi nga xam ni doomu Boy Kaïré la serait affecté l'ancien leader ci boobu nag daal moom mi mënut a contenir émotion woom daan na fay jooy au moment de s'adresser à la presse avant d'être submergé par la tristesse. Boy Kaïré daan nay livrer ab témoignage éloigné sur le lutteur tout en lançant un pic direct à l'encontre des Zarko daan nay accusé nag daal ces derniers d'être à l'origine des ennuis judiciaires de Bébé Diène, la désignant comme l'élément déclencheur de cette affaire. Pour rappeler nag Bébé Diène ci boppam waroon naa affronter Zarko dimanche bii combat boo xam ne mu waroon dox seen diggante ñoom ñaar waaye ci loolu yi nag daal combat ba moom mujjwul ant. dañu ngeen abonné activé cross notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.